mes amours wa keur djeggi ana sama watim nuyoti len rek ziar len ci xetu bax bax yi ma sha Allah suñuy xeti cocktail parfum yu amul fen parfum mélange gowe yo xamné senteur bi les meilleur ma sha Allah ku bañatal ciuray bi mën nga jënd mélange parce que ben la foko pompe fune deg jam liñu bañ rek moy ngeen def ko fu wex parce que ku ne xamna le couleur yi gowe dafa xawa xon boko defé fenn mëna tache mais budul lolu fenen fu ngeen ko mëna laal na ca dem man ma leen ko digal légui nak mu assortir ko ak sama panier paille yu rafet yi nga xamne ma ngi sol gowe bu wo bu neex ci bir ma sha Allah bu ne mout jël sama ki diko ci pompe nonu ba mu neex exposition bi foko tek da fay gilli mëna dem ci console yi mëna dem ci table de chevet yi mëna dem ci espace familial yi mëna dem ci salon yi mëna dem ci toilette yi ma sha Allah mëna dem ci coin yek recoin yi fu ngeen ko xalaat ci bir kër gi man bëgg na ko sax ba ñaar nga tek ko ci table de chevet yi pompe ko ba mu neex nga xamne fu alaaji bi gulli mu gëna metti bo defé pour dëll bi ci kawlal bi mu wëlbeutiku ni fekk waaji ci wét fenn du sedd ruq yeppay boy ma sha Allah dama koy bëgg lool ci jéeg ndax néna leen fu xéñu lu neex rek xéñ naqari fep fu ngeen deful muy xéñ neex rek day daal di muju xéñ naqari donc nañ fexé ba fep di xéñ neex ma sha Allah ba nga xamne bu génné ci suñu neek rido bu mu romb du fa mëna dugg ndax jigéen mom comme limay wax dafa wara yaq goram ba mu yaq ta xéti bax bax yi daf may neex lool ma sha Allah ta sama pañe gis ngeen ni mako def gowé mo nekk ci bir ma sha Allah gowé lañu sol ci bir ba mu bax gis ngeen doomu gowé yi non pompe ko parfum bi ba mu toy foko tek muy gilli ta do taal dara ay wax day fin donc sama duo bobu ma ngi len ci wote di len ci xaar ndax xamna wolu ngeen ma tri ngeen ma ci top ci ben adresse ci kër gu bax gi ak livraison partout dans le monde entier à suivre au 77 080 63 23 ma sha Allah.